Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon tay dañuy ñew di indi ñi nga xamni ñoo wara doon li ñu wax rebond. Rebond moy ñu xaj alal di ñenti xaj nga wara jël ben ñu wax rebond moy quart. Quart nak ñaar rek ñoko wara doon. Ñaar ñi ñoy doon quaru alal ji. Ke ci ñëk moy jëkër, ñaaral ba moy jabar. Jëkër ak jabar. Buntu bobu mom jëkër ak jabar kess ñoo fay dugg, keneen du fa dugg. Jëkkër dafay doon rebond kañ lay doon rebond bu dee ne jabaram ji mu fi bàyyi jabaram ji fi jóge dafay bàyyi doom wala doomi doom kon bu boobaa dañuy xaaj alal ji ñeenti xaaj jëkkër jël benn ba. Par exemple kii dafa faatu soxna si bàyyi fi jëkkëram mais soxna si ci boppam bàyyi na fi doom jum jural boppam moo xam jëkkëram ji mooy bàyyi moo xam kaneen la ko amal waaye daal soxnaam si moom bàyyi na fi doom wala sët boo xam ne doom bu góor moo ko jur. Kon bu boobaa jëkkër bu ñëwee dañu xaaj alal ji ñeenti xaaj mu jël ca benn rek mooy rebond. Ñaareel ki mooy soxna day doon rebond kañ mooy bu dee ne jëkkëram bii dafay bàyyiwut doom bàyyiwu fi doomi doom. Bu dee sa jëkkër dafa faatu sa jëkkër ci boppam amul doom amul it sëtam bu doomam bu doom bu góor jur kon mooy bàyyiwu fi doom bàyyiwu fi doomi doom. Kon bo dañuy xaaj alal ji ba tey ñeenti xaaj soxna yow boo ñëwee nga jël ca benn kon rebond mooy quart ñaar ñooñu ñoo koy doon mooy soxna ak jëkkër fan la koy doon ne bu dee doom dafay nekk wala doomi doom. Jabar fan la koy doon ne mooy bu dee doom nekk fii doomi doom nekk